sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer juróom-ñaari fan ci shawal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ci tere ko ci ndiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bughdi wal harami wa adabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bughdi wal harami wa adabil qabr. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk ci sa ron keroog sarax ngay nekk ëllëg bis penc ba keroog ñuy teqale jaam ñi. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu mri'in fi dilli sadaqatihi xatta yufsala bayna annaas. rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. di so 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani yaa man amaani. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.